face to face Siteu Papa Sow avant le 6 novembre waa jàmbaar nag nee nañu comme boole woon nañu leen yóbbu leen arène nationale ngeen def ko dóom def ko lu ko nit musul def dinañ leen boolewaat le 6 novembre waaye nag mbokk yi balaa boobu ñaari mbëri dinañ leen woow ce vendredi 30 septembre foofee ca place du souvenir Papa Sow jàkkaarloo ak Siteu ku ci nekk wax jox sa morom wax attention mbokk yi face to face bi nag sur invitation la ku ñu joxul invitation mën ngaa toog xaar ko ci Lutte TV ndax en direct lay daw face to face bi nag dina am ci teewaayu CNG de lutte ndaxte nag ñun ñooy saytu lamb Papa Sow ak Siteu ñu jokkalante kaddu dem kaddu dikk rendez-vous baa ngi noonu ce vendredi 30 septembre 2022 face to face bu nar a neex ñu ànd ci ak jàmbaar production. kon mbokk yi suivre ak fu ngeen mën a nekk si àddina bi du ñu seetaan rek. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm fan yii nag gis ngeen benn combat bu taxaw bi mu taxawee nag gis ngeen ñaari menacé yi jot a waxante muy menacé wu bu nekk Fass ñu naan ko Ibrahima Mbaye ak bu Lansar di père Max Mbargane bi mu amee nag defe naa ne Lamine moo leen jëloon ci Lutte TV muy combat boo xam ne promoteur bu bees moom moo ñëw taxawal ko ñu naan ko Elimane Lo yore Ndiambour production di gan ñu koy wax ahlan wa sahlan na dal ak jàmm ba li tax mu dugg ci làmb yàlla bu mu ko rëccu. yàlla na fi des parce que nag promoteurs yi lu ñu gën a yokku rek day gën a baax si làmb ji Elimane Lo moom nag bu ñëwee kon waa làmb tey amaat nañ geneen gan gu bees gu ñëwati ngir yàlla ak yonent bi nañ ko jalal te déem koo wan yoon wi teg ko ci aw yoon te moytul ko pakk-pakk yi tax maanaam mu mën a daw génnaat loolu du wóor ñu ci félicité ku mel ni wulli moom itam mu ngi koy accompagner bu baax a baax wulli borom reefan wulli doomu ndeyu Jib Thiaw le coordonnateur départemental da Benno Bokk Yaakaar fële ca Bambey wulli maa ngi koy bëggee bu baax a baax mais combat bi taxaw dafa doy waar ndax yaakaar naa ne bu ñu nekk wen sa Lamine ne la ki nga xam ne ni moom mooy Lagros pël bu rafet ngente ma xool kër Lagros laa ko xamee woon Lamine du noonu la demee waaw kon defe naa fekkee dëgg day tungam see dem tey mu ngi nii toog ku wen si mi itam yaakaar naa ne mu ngi nii daal géew bi daal xam naa na mën a lii léegi nag xamu ci ku may njëkkee yéen ñaar ci kan laay njëkkee non man maa koy dalal moom ay alam lebu ngeen yéen ñaar ñëpp de maa koy dalal parce que Ndakaaru sama maam moo ko moom sa maama moom Dakar man maa koy dalal moom ngay jox ba pare mu wax. waaw ak cey loolu kenn du ko lijjanti champion maa ngi lay bëggee. Babacar maa ngi lay fay. ñoo ngi sant yàlla julli jant bi. di ñaanal suñu waajur yi bu baax. di ñaan yàlla tuur jàmm Sénégal. amiin di nuyu waa NGB bu baax. waaw. di nuyu waa NCB kon sa waay ma bàyyi la nga nuyoo comme nuyoo na. waaw maa ngi lay bëggee salaamaaleykum adduna. salaamaaleykum Sénégal maa ngi nuyu gaayab di nuyu ñu fi fekk ñëpp sur internet yëpp. di nuyu Sénégal gi yëpp di ñaan yàlla. yàlla def si jàmm. gàmb gi ñu jëm. yàlla def si jàmm ba tali bi ñu dem si jàmm ñëw si jàmm. amiin waay. di ko ñaanal suma adversaire wér di ko ñaanal suma bopp. di nuyu fukki penceex ñaar yi. di nuyu suma yaay di nuyu suma papa di nuyu suma barñi. di wax guddi barñi. guddi. barñi man du ma lëndamut. doo lëndamtu. du ma lëndëmu timis li mu lëndëmu fajar laa lu muy gën a yàgg may gën a leer. waaw fajar de lu mu gën a yàgg mu gën a leer. waaw noonu la demee. kon sa waay mii da ngaa fas yéene leer naññ ci kawam. man damaa mos a leer damay ñëw rek di leer di dem. te du ci man dara. mënu si dara. moom Lagros mii. mënu si dara te ñaanu ma nga dara te lu mu ma jox ma jël. yow mos ngaa dugg Fass. waaw mos naa dugg Fass. loo fa def. Fass dugg naa fa ñaari yoon. kan ak kan nga fa daan. non du ma la wax kan ak kan la ma fa daan. nañ Tafa Gueye de bëre ngeen defe naa. Tafa Gueye combat boobu sax dama bëgg ñu supprimer ko. des na keneen combat boobu bëgguma sax ñu koy wax. ñaar la wax de. ana Père Max. mu ngi fi. Père ñaar nga ne ñaar la wax de nee na ñaar la dugg Fass de. Jaraaf Ndoye bi ma koy daan Fass ne. da ngay bàyyi. may bàyyi ba Ibrahima Mbaye lim nee naa ko bul lim. jaraaf waaw jaraaf wax nga dëgg jaraaf mu nga bool mbooloo léegi. waaw noonu la demee. wax nga dëgg maa xam jaraaf Lagros mi xam na jaraaf. waaw noonu la demee. kii yab na kii daa mel ne min na kër ga de sawaay dégg nga li mu wax de ñaanal na la wér ñaanal na ko ñëpp waaye nag nee na moom lëndëmuk fajar la lu muy gën a dem muy gën a leer. waaw loolu moom la rek. loolu moom la rek bu ko neexee toog fa ba naaj bi fekk ko fa. naaj wenn wi. waaw mais bàyyi naa dugg Fass moom comme ñaar la fa dugg. waaw bàyyi na fa dugg. yaa wax lii. waaw kese. noo ko fay teree dugg. loolu rek daal laa la mën a wax mooy bàyyi na dugg Fass moom. corriger xeex wala jàpp bëree daan. waaw làmb moom lépp la baaxoo. lépp boo ñëwee si làmb ji lu làmb ji laaj rek nga def ko. waaw. yow Lamsaar mas nga faa dugg. Lamsaar non. kon moom moo miin sa kër waaye yow miinoo këram. waaw mën naa nekk. boo nee duggoo fa te moom mu dugg sa kër ñaari yoon am fa ñaari ndam. waaw moo tax bàyyi na fa dugg. da nga ko koy tere par force. bàyyi na fa dugg daal laa wax waxuma ay tereek lii bàyyi na fa dugg.
bu yàggul sark la fi mujj a gagné fii ci arène bi de muy lagro kële double moteur. waaw double moteur moom champion la. waaw champion la ñëw na dafa def yëfu xale rek. bés boobu. waaw dafa def yëfu xale mu ëpp ko expérience rek jaay ko noonu xam nga xaw ko nax yooyu mais noonu la làmb mooy doxee noonu. ñu ngi ñaanal double moteur li nekk ci kanamam yëpp nekk lu neex waaw. mais adversaire bu mel ni Quench nga xam ko ñëpp xam ko maanaam boo xoolee nee nañ benn defet la am ci làmb te ki ko daanoon yaakaar naa benn dëkkandoom la bu nekk bari ñi à part boobu ay mbër yu mag rek lay daan boobu ba tey mu mel ni sax gars yi ne nañ yoonam dafay xaw a yàgg tey nga ñëw jël ko yow nga toog ay at bëriwuloo depuis 2018 su ma jumul ca Moussa Ndoye te bi ngay mujj a bëre defe naa ne ci defet nga jóge woon ne ci ay série de defet tey nga ñëw jël koo xam ne lancé bi mu nekk doy na waar est-ce que jëloo ay risque nii nii ak Quench mi. man làmb mënu ma si jël risque mais si côté boobu ngay wax moom champion la moo tax moom ñun ñuy bëre ak moom. Quench champion loolu moom ñëpp xam nañ ko si àdduna ndaanaan la champion la. dañuy ñaan yàlla rek mu yóbbu ñu ci bis bi ak jàmm suñu borom suturaal ñu may ñu tam ci kàttan Seydina Muhammad. waaw. bëre kii Quench qualité bëreem. champion la xam nga champion la moom tënk na lépp mooy ndaanaan la champion la day bëre day xeex mais yàlla nañ yàlla suturaal ànd ak ñun jour ba. mais yow la nga daan wax yaa nga ca ba tey daan naa la dégg nga naan sa tàkk sa koñ et sa gaañ. saa boo tojee neen dem. du ma si jóg. moom noonu nga koy def. du ma si jóg loolu mi ngi suñu kanam des na yeneen affaire yi xamaguñ fan lay dem xamaguñ kañ la ñuy. waaw ñun kay dañoo bëgg xam nga da di boo nduggee marché ñëw teg. waaw mais boo rosee rusi bi daa war a xeeñ neex yow da nga namu loolu da nga ko bëgg a dégg. waaw loolu la réew mi bëgg a dégg. tey doo ko dégg après beneen yoon. xanaa da nga ragal kii kon. mën naa nekk. yow mi say mbir leerul de. Quench sa waaye mi ne na attaqué koñ ba du ci wax tey de. waaw te loolu ay waxam la woon. c'est que xamal lag bi xorom si moo dañ ko waa. Quench day ngi wax li mu bëgg a wax moom lag bi moom xorom see dañ ko waa. xorom te bu dañee moom dama kaa mos a fan bu muy bëree. sa Lac Rose bi daan dugg di tuus di lox. waaw comprendre nga. waaw may gis si moom lii ne si man ma koy gis si moom. ndeysaan comprendre nga. mu tuddee woon ko ak benn nag. moom xam na li may wax. nag boo ko tuddee woon. nag bi ma njëkk a jël si làmb moom laa ko tuddee woon. Lac Rose waaw. oh comprendre nga. waaw ni ma doon naxee nag bi ba di ko tëral noonu laa koy naxee ba tëral incha allahu rabbi. non li may wax kañ du dañ. xanaa kon lii moo tax nangu da wax ci combat bi mu nangu jee sori. moom ne woon na sax dina ma tuddee ab pigeon dama koy laaj pigeon bi moo waroon tuddee fu mu toll. loolu wax na Lac Rose waxal tudde na la nagam ba mu njëkk a gañe mu yow la ko tudde ndax faawoon la nee na nag nam daan naxee nag ba daan la du yaa ngi koy dégg. waaw nag bi nag la doon nax de. waaw loolu de am na. waaw nag de la yoroon. waaw nag la doon nax. waaw nag la mën a nax. mais yow. non nag la mën a nax moom nag bi la doon nax. yow nag. non mais nag la mën a nax kañ man Quench du ma nax Quench kañ bu nax dee am man maa koy nax. waaw mais moom mënu maa nax moom. mënu ko de. déedéet. amul capacité nax la. mënu ma nax daal nag daal la doon nax. waaw mais li mu ne lag bi amatul xorom nag. waaw loolu moom la bu ko lu xam nga moom lu neex waaye wax loolu moom bu ko neexee mu wax ko mais man daal wax naa li may wax ñoo ngi ñaan yàlla mu yóbbu ñu ci bés beeg jàmm suñu borom suturaal ñu may ñu dem. waaw. ci Père Max day moom bëgg Père. léegi nag dama koy sant di ko gërëm. waaw loo koy sant parce que su ma avance presque dugg na kër yëpp. waaw su ma avance. dugg na kër yëpp génne. waaw kon bu ko sañee jël. waaw dama koy sant di ko wax aw Lac Rose sant na ma la gërëm na ma la. ndeysaan waaw. mais le jour ji. waaw. dana maa ngi ëpp double moteur expérience. waaw loolu moom du ma ko jaay expérience dama koy jaay doole daan ka. déggoo ma de dama koy jaay doole daan ka. dégguloo ma de bëreloo ko ba mu bàyyi. ma teg ka fi ma teg gaay. moytul jour ba rek CNG jaar fa bàyyi dindi dóor. jagañante leen da ngeen dóor si làmb bi waaw. man maa bëgg man bëreewu ma de. man bëreewu ma Lac Rose bi ma soxla. waaw man Lac Rose bi ma soxla. waaw uy ma Lac Rose bi ma soxla. bëreewu ma de. nga ne. bëreewu ma de. looy def. na moytu daal rek CNG jaar fa dindi dóor ñu def làmb ji simple jour ba. luy loolu. loolu daal la dama sànni rek jox ko waa jox ko. non Lac Rose dama bëgg nga leeral loolu nga ne bëre jox ko rek man wax naa ba pare Babacar. ma ne Babacar. boo mënee bëre. uy ma fii Bab. waaw Pël maa nga ca loola de waaw. Bab da nga bëgg nga déglu maa ngi lay dégg maa ngi ma ne boo mënee bëre. waaw ab xeex ab coono la. waaw te man lébu piir laa. soo mënee bëre. xeex coono la te man lébu piir laa waxuma la lébu sans kooj de. kon Lac Rose ni mu doonee lébu te mënul napp parce que kii lébu wu ñu keree la nii rek. teg ka mënoo napp mënoo dem géej yow bu jën yi jëmee nii xamoo nuñ koy jàppee. yow maa ngi yow yem fi mu ne perte nga repère si jën yi mu yàgg. man gaal laa yor. gëj ngaa dem gaal fuñ ma joxee gaal ma yóbbu ko fu mu bëgg te kii bu ñu yeggoon ci gaal moom mooy as maa ngay jox muy as te kii mënul wax bàyyi bouchon am du maap moom li ma koy wax xamu ko
parce que du ab lébu mënul waa bàyyi bu soom du maap deuxième bi waaw mooy nga man soxla ma Lac Rose bu sedd bi soxla woo Lac Rose bu sedd bi Lac Rose bi doon agressé gars yi moom nga bëgg a gis di la naan dama lay nuyu force boobu Lac Rose saa su mais du bu sedd bi yow boobu si biir géew nga koy gisee incha allah si biir géew bi di nga ko gis incha allah rabbi waaw seddaay bi da lay bañ moom ñun de liw bi duñu arrangé danoo bëgg lu tàng Elimane a ngi nii moom nag moom moo tëgg combat bi Elimane Lo Elimane maa ngi lay bëggee. maa ngi lay bëggee sa waa mbaa am nga jàmm. waaw sant yàlla bu baax alhamdulilah. Elimane ahlan wa sahlan dalal ak jàmm génn nga fu nooy nepp de fu neex amateur yi. waaw fu nooy nepp fu neex amateur yi laa génn. waaw parce que dafa am loo xam ne Sénégal la ko soxla. ñaar ñii seen takkusaan Sénégal la ko soxla. moo tax ñu taxaw ci ba lépp taxaw incha allah. loolu moo tax ñu taxawal ko. combat bi su ma la doon laaj tey datu combat bi ban moment nga ko bëgg a tëgg ak yan jamono. mois de mars lañ ko bëgg a tëgg incha allah. mars avant koor gi incha allah. loolu ñu ngi ci waxtaan ak ñi ñu ci war a waxtaanal. ak staff bi yëpp ñu ngi ci waxtaan ak ñoom. bit sa combat bi est-ce que seer na. waaw seer na parce que ñii ay champion lañ. ku leen jël taxawal leen fas yéene leen a tëggal benn ngoon. yaakaar naa loolu mënul yomb. Elimane dafa ñëw ci lamb ak Njàmbur production pour def buñ ne Njàmbur production suñu xel mën naa dem ci Gaston Mbengue ndax Gaston production Njàmbur la ak keneen mais est-ce que da nga ñëw pour def benn carrière boo xam ne bu sut bu ñooñu def la. incha allah yàlla rek moo xam lu muy dogal. mais ñaan nañ yàlla daal des ci làmb ji. di jox sénégalais yi li ñu bëgg. ñu ngi profité sax di nuyu Gaston suñu papa. incha allah rabbi dinaa dem seeti ko. incha allah. parce que sama papa la. te dinaa ko seeti incha allah. di nga ko seeti. waaw looy wax maanaam sénégalais yi day seetaan nii muy ñaari menaces yi Père Max Mbargane ak Ibrahima Mbaye ñi nga xam ne ñoom ñoo encadré ñaari mbër yi. waaw di leen jaajëfal rek. ndax xawoon na jafe tuuti bi may waxtaan ak ñoom ñaar. ku ci mel na Père Ibra ak ku ci mel na Père Max. xawoon na jafe tuuti bi may waxtaan ak ñoom. mais yàlla dogal. yàlla def ci jàmm ba lépp taxaw. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. di ñaanal ñaari mbër yi aussi tamit ku nekk wér. ak jàmm. ba nga mën a taxaw. bëre combat bi. ci fulla ak fayda. ku am ndam ñoo xam ne loolu la yàlla dogal. loolu la yàlla dogal. kontaan ci yow Elimane. way maa ngi lay bëggee. yàlla na yàlla def jàmm. amiin amiin amiin. ak saa. jërëjëf jaajëf. Père yow doo ci sànni kaddu. non Père da nga cee war a sànni kaddu. non Père yow itam man ta ñàkk. Père yaa ko doon wax du mën a ñàkk. ba xool ba xam dana ñemee limaat tey. Père kaay Père daa mel ni Père Max napp na la de. Père Max napp na la de. dafa dalal léegi déglu ma mbërëm dafa dalal léegi sama mbër. waaw moom dama koy dalal jox ko yëf yi. waaw baax na nag wala lim. boo waxee damay waxaat rek. waaw li am solo daal mooy nga taxawal combat. même avant nga koy taxawal ndax ak technologie bi xew. promoteur bi day am ay xarit ami mbokk. buñ ko déggee ci dara danañ ko laaj ndax li ngay taxawal baax na wala baaxul. werante amul ci ne Coence weer yi ñu jàll yëpp yeneen adversaire lañ doon wax. walaay dëgg. mais. wulli day ndaanaan xam nga nag moom. waaw wulli. moo ma ne waa père. pourquoi pas ñu jël Lac Rose. waaw ma ne ko mais wax nga dëgg. wulli gis kat la combat boobu combat dàq ko ndax Lac Rose. yàgg naa bëree événement yu mag. wallaay dëgg la. am nay fans ba pare mbëru amateur la. te bu jógee ñëpp jóg. kon Coence boo ko booleeg Lac Rose di nga am combat bu neex. ndokk biñ ko xalaatee. xel yëpp daje ci li naan montre yu baax yëpp a bokk heure. dëgg la muy combat boo xam ne xam naa ne lu muy gën a jege. tension bi di gën a métti parce que Lac Rose daf ne tekk mais tekk wax la de. waaw parce que ñun ay kon yow tekkam ji jaaxal tekk wax la waaye lu mu nëbb xam nañ ko loolu Ibrahima Mbaye laay bëgg. yow mii de lu mu nëbb yëpp xam nañ ko tekk suuxlu la. waaye dàqu balaa jàng jox ko. Père Max mi xam na leen de. waaw man damay sant di gërëm rek du ñaan yàlla bis ñu egg ci ak jàmm. amiin yàlla defal nañu ci lu kaw suñu jort. amiin waay di gërëm na promoteur bi nga xam ne xale bu ndaw la. ndeysaan jël alalam dugalaat ko ci ay morom. kon loolu war na réew mi ndaw mi yee ko moom. Max dafa am fu mu dugg léegi. fan la duggati. déggoo li mu wax léegi xanaa. mu ne tekk wax la. waaw. ñun dañuy boole tekk ak jëf. kon déggoo ma. may ma ñëw rek dañuy boole tekk ak jëf. ñun bu nee tekk. waaw mu ne tekk wax la. waaw da ngay boole wax ak jëf. dégg nga fu ma ko tontoo. waaw nee bii tekk doo nga yëngalu fi kenn. jëfu fi yëngal nit. mais dama ne ko. waaw man lu mu lëndëm damay xuus jaar. yaa wax li moom moo la ko gën a xam. dinaa duggaat te damay duggaat. mas ngaa dugg. xamoo ci dara ba. damay laaj ñeenti weer ci ginnaaw wala juróom. dugguma lamsaar duggaat. lamsaar xam nga nu mel. waaw naan dafay fay la foo jaar dugg. te damay duggaat. coowam na de. xam nga limoon naa Ousmane Toucouleur mu ne jarul lim. waaw
ma lim Balla Diouf. waaw. ba tey nangu naa. lim Papa Sow. waaw. ñu indi Jaraaf. waaw. daal di indi. Ousa 1 Ousa 2. indi Tafa Gueye 2 lim baa ngi bëgg a sakkat. bu doon bàkku dama naan ndox ma limal leen. waaw waaw lim baaxul. dama lim ma la daaw daa bëri. Brise jaaraat na fi de. Brise jaaru li ma fi jaar daa bëri de. mais dama ne la. waaw Lam Sarr dama ne la. waaw ndand fay fay la foo jaar dugg. waaw Pape Ndoye da bëri na fa yoon déggoo li ma la ndand fay fay la foo jaar dugg. déggoo li ma la ndand fay fay goo xam ne bu ngeen limee mu am juróom-ñett nga am ñaar ne ndand fay fay. doy na gi ndand fay fay neex na de. lii gi ndand fay neex na lool. Rido yaa ngi door a naaw. foo jaar dugg. moom xam ne li ma ko wax bu baax. Kër Lagros. du nee ne tekk wax la. damay tekk damay jëf man maa la wax lii. dama koy tojal tekk ji. waaw. xam nga li ma bëgg a wax. waaw ma ne. non c'est juste boo ne tekk day wane ne fi ma toll ci làmb li ma def ak parcours ak fi ma toll wax waratuma liggéey ñëw wane sama bopp waaw waaw déglu non dama lay wax tekk Lagros yow déggoo dese ngaa dégg te loolu nag ñun xam nañ ko ba lu mu ko jaral benn dina ko jaral fukk avance bi daal wër na kër yëpp nee na wër na kër yëpp duggul waaw ngeen jël ko nga sama kër waaw maa ñëwaat dama lay génne waat maa ñëwaat man kenn du ma jam naa ni bukkub timis laa boo ma dàqee sa gétt boo tëddee bul nelaw damay ñëwaat waaw loo ma dégg damay ñëw loolu kay maa la ko wax waaw léegi neex na léegi ñu jeexal kooku wulli wulli daa mel ni daal wulli li ngeen lijjanti ba indi ko amateur yi neex naa waaye macha allah. waaw maa leen di nuyu yéen ñëpp Babacar yéen ci yëpp maa leen di bëgg ndeysaan di sant yàlla bu baax a baax waa Elimane day suñu xarit combat man yegg na ma woo place am ne dafa bëgg Télégram mais combat bi aussi bu taxawee waaw nañ ko gënee pël bu rafet mii pël mii moo coordonné bii de mooy coordonnateur bi moo coordonnatrice moom moo ne Elimane waaw ngeen baal ma fils de Balla ak Kouensi mooy combat waaw boobu ñu bëri bëggoon nañ ko boo bëree kii moo la choisir yow pël bu rafet moo ne boo bëggee bu dee da ngay dugg si ci làmb ji te nga tëgg làmb ju màgg te Kouensi ku ko tëgg am làmb la toyit fils de Balla champion la Elimane woo ma wax ma ko ne ma buggu de ñëw sama kër nu ñëw këram waxtaan ñii ñu ne non fils de Balla moom bees sañoon duñu bëre ak moom ma ne Elimane attention de Lagros a ngi fi. waxal raison yi tax ndaxte àdduna lay seetaan li tax ñu bëre moom dañ ko doxoon ba war a jëlee avance waaw ñu ne ñoom dañ ko doxoon ba war a jëlee avance ba bëgg a jëlee avance waaw xeeb lañ leen fay fils de Balla xeeb nanguwul waaw dañ ko ragal ñu ñëwaat waaw Kouensi ne man su ma amoon lu ma gënal comme fils de Balla jubu woon nañu ba bëgg a jël avance waaw ba nu dënd jël avance ñu woonu ne lam ji amatul waaw dootuma bëre ak moom loolu indi Lagros waaw ok man maa ne Elimane comme loolu la waaw moom mu ne xam naa Paul ak militi Kouensi ba mu militi mu ne ma kon wuli daal di ma ko tegal ma ne ko jox ko Lagros waaw muy coow parce que bari benn fi mais dama gis ne Lagros mi waaw day champion waaw nekkoon fii war naa fekk ñu naan Lagros Balla Gaye Lagros Modou Lo mais mu amoon benn jafe-jafe rek laa amoon muy kii am bi waaw senoon bi la amoon problème mais gis naa daaw boo ren maa ngi koy gis ma gis ne mu ngi entraîné waat mu ngi ci état te ma gis ko ne Sénégalais yi bëgg nañu ko mu ngi ci écrit bu màgg te am na fit mën a bëre mbër la jeexalu te xale bu ndaw la ma ne ko Kouensi ak Lagros combat bu rëy la ñu woo Lagros mu ne ma sax xaaral ma woo Père Ibra ñu woo Père Ibra ñu discuter face xam nga woo ne ma booy boobu laay jël sax parce que dafa am lu ma war a moom moo ko de nee na dafa am lu ma war a wane ci kii moom laa koy wane kon combat bi dina rëy kay man tiit naa di tiit nga di maa la gën a tiit kon gars yi kon ñaari mbër yi kaay leen joxante loxo defe naa ne affaire bi rafet na waaw joxante leen loxo waa tàggatoo da ngeen di tàggatoo yow da ngay tàggatoo waaw dañuy sant yàlla rek di sant waa NGB bi yëpp di wax combat bi ku mel ni Pape du Boy waaw Saliou Fall xam nga MG soxna Xeeta Seck xam nga gars yi yëpp daal ñëpp combat bi daal seen combat la waa NGB combat bi seen combat la yàlla na yàlla def jàmm Sénégal jaajëf Kouensi looy tàggoo man maay fu pencee ñaari rek di woo Bargny sama dëkk guddi Bargny di woo sama mbokku lébu yëpp lébu yi di woo képp kuy suma fan sa foo mën a ne si réew mi parce que man Sénégal ñëpp ma bëgg adduna ñëpp ma bëgg
moom seen kër sax am naa fa ay fans loolu la ma yàlla defal. biir këram. comprendre nga loolu la ma yàlla defal. am na solo comprendre nga kon maa ngi sant ñëpp di woo baax ñi di leen wax ne combat bi bëgguma dama bëgg ba ñu bëree ba sa suba ga yàlla may ma ndam promoteur bi woo ma yëkkati ay millions may ma ko naa ma damaa kontaan parce que li nga indi si stade bi parce que stade bi day weer mbër nag attention bii waaw fii du koñam de fii du fële dañuy dox mais fii dañuy daggab ticket yi ñëw ok comprendre fii day weer mbër lu leer laa la wax loolu laa koy wax kon ba bés ba jaajëf am na solo joxante leen loxo léemee mais moom da daan wax da nga may nuyu force wala waaw léegi yow doo ko forcé tey est-ce que forcé ko rek forcé ko xool leen caméra yi forcé ko bu rafet face to face Siteu Papa Sow avant le 6 novembre waa jàmbaar nag nee nañu comme boole woon nañu leen yóbbu leen arène nationale ngeen def ko dóom def ko lu ko nit musul def dinañ leen boolewaat le 6 novembre waaye nag mbokk yi balaa boobu ñaari mbëri dinañ leen woo ce vendredi 30 septembre foofee ca place du souvenir Papa Sow jàkkaarloo ak Siteu ku ci nekk wax jox sa morom wax attention mbokk yi face to face bi nag sur invitation la ku ñu joxul invitation mën ngaa toog xaar ko ci Lutte TV ndax en direct lay daw face to face bi nag dina am ci teewaayu CNG de lutte ndaxte nag ñun ñooy saytu lamb Papa Sow ak Siteu ñu jokkalante kaddu dem kaddu dikk rendez-vous baa ngi noonu ce vendredi 30 septembre 2022 face to face bu nar a neex ñu ànd ci ak jàmbaar production